mu ne boo demee ci mu'jamu saxaaba bu imam al-Baghawi ak taarix bu ibn Asakir mu ne solo nañ jëlee ci abi safiyata mu ne maanaam mu ne moom dañ ko daan tegal benn maanaam benn basan boo xam ne ci der la mooy netta ñu indil ko ab ndab boo xam ne ndab bi ci biir dañ caa def ay doj yoo xam ne bu ñu ca defee doja moom doj yooyu lay jël di def ay tasbiix di tudd yàlla waaye di ko compter ba maanaam bëccëg bi xaaj su boobaa ñu yëkkati ko waaye su jullee ba pare itam dañ koy tegaat bu ko defee mu toog di julli mu di tudd yàlla ba ngoon te lii yëpp ay ahadis la yoo xamante ni ñoom mënuñ ko dàq parce que yow lii objet la rek pour nit ki daf ciy tudd yàlla ba bëgg koo compter parce que ñoom li ñu bëgg a contre mooy lim bi ci boppam ñoom amuñu problème ak kurus en réalité mais problème bi ñu am mooy mënuñ supporter koo xam ne dafa toog jël kurusam ne moom dafay tudd yàlla junni yoon wala ñetti junni yoon ñu ne ko dafa ëpp te yàlla ne wazkurullaha kasiran moo tax ñoom seen problème daal doo xam problème ñoom ak alxuraan ñoo am problème wala ñoom ak jullit yëpp lañ amal problème wala daal doo comprendre mu ne wa zakara an Saad ibn Abi Waqas annahu kaana yusabbihu bil hasa aw nawa mu ne Saad ibn Abi Waqas moom tam maanaam jëlee nañ ci moom mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne daan na sàbbal ci ay doj ci ay maanaam saalu tàndarma wa an fatimata bint Husayn ibn Ali ibn Abi Talib annaha kaanat tusabbihu bi haytin maqudatin fi yadiha mu ne jëlee nañ ci Fatima bint Husayn mu ne moom daf daan sàbbaale maanaam ci ay buum boo xamante ni dañ ko def ay takk ko def ko ay yeew yu bari maanaam ba yeew yi def ay per bu ko defee muy tee ko di ca wird loolu du kurus loolu mooy kurus moo tax mu ne waan Abi Darda annahu kaana lahu nawan min al ajwati fi kiisin fa ida salla al ghadaata axrajahunna wahidatan yusabbihu bihinna mu ne jëlee nañ ci Abi Darda mu ne moom daf daan maanaam jël ay saalu tàndarma def ko ci benn saaku saa yu jullik suba mu génne leen benn par benn di zikkar di tudd yàlla di def ay tasbih mu ne waan Abi Hurayrata radiyallahu anhu annahu kaana lahu kiisun fihi hasan aw nawan yusabbihu bihi Seydina Abi Hurayra radiyallahu anhu moom tam yoroon na benn maanaam saak boo xam ne ci la defoon ay doj ak ay saalu tàndarma bu ko defee daan na ci saabal di génne benn par benn di tudd yàlla wa zakar an mawla ali karamallahu wajhahu annahu qaala ni'ma zikru subha mu ne jëlee nañ ci Seydina Ali karamallahu wajhahu mu ne maanaam di zikkar ak kurus daal moo baax waaw est-ce que zikkar ak kurus mu ne wa zakara an zaadaana annahu qaala axastu min ummi yafuura tasaabiha fa lamma ataytu aliyan xaala urdut ala ummi yafuura tasaabihaha mu ne moom solo nañ ci ko tudd zaadaan mu ne moom dafa jëloon ay maanaam ci soxna su tudd ummi yafuura ay tasbih yoo xam ne da ko daan def jamono ji nga xam ne ñëw na ci Seydina Ali karamallahu wajhahu Seydina Ali ne ko mu bàyyi ko mu ne nag ila gayri zalika mimma yurafu bi murajaati almuallifi almazkur wa qaala fihi wa qad raaytu fi zalika yaxni itixaada subhati xadisan musalsalan walam yazkurhu mu ne maanaam lii mu fi indi ak yeneen xadis mooy wane ni maanaam daal mbirum kurus mbir mu sax la moo xam ne depuis ca jamono yu njëkk yi ba léegi dañ koy def xëy na léegi lañ ciblé rek tariqa Tidjane di leen xas waaye loolu mosu fee jóg mosul jóg ci lislaam nit ñi di uti yoo xam ne ci lañ doon tuddee yàlla comme que jamono jooju ay xeer la woon ñu wutoon ay xeer bañ demee nag ba jamono ji ñu mën a wut ay kurus wala ñu mën a wut ay yeneen objet yoo xamante ne mën nañ cee tuddee yàlla su boobaa itam kenn mënu leen koo tere waaw te ñi koy wax ñoom nangu nañ genre matériel électronique yooyu nga xam ne da nga ciy compter loolu ndax nangu wuñ kurus waaw ñun soxlawuñ matériel électronique kurus la ñuy zikré parce que Seydina Cheikh moom la daan zikré mu ne tam gis na ci loolu xadis boo xam ne xadis musalsal la waaye boobu nee na indiwul xadis bi xadis musalsal mooy xadis boo xam ne dañ ko nettali ci benn melo ni kii ku ne diw ba may nettali lii dafa taxaw kenn diw ba ma koy nettali dafa taxaw kii ne diw ba ma koy nettali dafa taxaw kon nag loolu mooy musalsal moom la bayku ni wax ni musalsalun qul ma ala wasfin ata misla ama wallahi an banil fata mu ne musalsal mooy loo xam ne dafa ñëw ci benn melo bu ñu ko waxee musalsal ci xadis mooy dafa ñëw ci benn melo nit koo xam ne daan an banil fata diw nettali na ma mu àgg ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Seydina Jibril wax na Seydina Jibril ne yàlla wax na
kon nag loolu mooy maanaam xadis musalsal kon nag mbirum kurus mbir la moo xam ne lu sax la mu ne wali xaaza tajidu saadiqina min ahli tariqi yataxafazuuna biha an ilqaazuraati wa kullu ma fihi imtihaanun laha wa yatabarrakuuna biha wa yadauunaha ala al alaami bi qasdi lishtifaai biha mu ne lii moo tax nga gis ñi nga xam ne dañoo dëgg loolu ci tariqa bi ñoom dañ daan wattandu kurus dañ daan wattu kurus ba maanaam du jege benn sobe te daawuñ ko doyodal tam te itam dañ ci daan barkeelu ci kurus gi mu ne léeg-léeg sax da ngay gis ku am métit fenn ñu jël kurus ga teg ko fa su boobaa métit ba dañ kon loolee wax ni kurus dafa am barke ci boppam mu ne waxad raaytu nazima rahimahullahu taala yuazimuha ashadda taazim wa yasuunaha an il aqzaari wa wadiha bi mahallin yakunu madinatan lilimtihaani xata annahu kaana ida asaaba bi yadihi busaaqan aw nuxaamatan yaxsiluha li ajli an yaxuza biha subhata wa rubama kullima fi zalika fa yujibu bima xaasiluhu ma taqaddama min amali saadiqina min ahli tariq moom al arabi ibnu Saa-ih mu ne gis na nazim bi te mooy at Tidjane ibnu Baba mu doon màggal loolu mbirum kurus doon ko ñoŋal ba maanaam benn sobe daaw ko laal da ko daan teg tam daan wattu tam di ko teg ci place boo xamante ni maanaam jàpp na ni su ko fa tegee daf koo doya dal mu ne sax daan na def sax léeg-léeg maanaam su ko maanaam su fekkee ni am na tëflitam wala maanaam xaxtandiku boo xam ne dafa laal kurus gi mu ne da ngay gis mu dem raxas ko ngir maanaam bu fekkoon dafa xaxtandiku nee na ak loxoom maanaam wala mu laal loxoom mu xaxtandiku ak loxoom laal ko wala mu tëfli loxoom laal ko mu ne da ngay gis après dafay dem raxas loxoom ba mu set ginnaaw ko mu doog a jël jàpp kurus gi ngir rek ormal kurus gi mu ne bëri waa na rek des fois sax ñu wax ak moom waaye ne ko lu tax nga fonkee nii kurus mu tontu leen li nga xam ne moom lañ wax ci kaw te mooy ñi nga xam ne dañoo dëggu ci tarixa bi mosuñoo dañ ci di fonk kurus ak di ko respecté moo tax Arabi ibn Saa-ih ne suma ba'da zalika raaytu kalaaman li cheikhi abil fadli al uqbaani rahimahullahu taala sarraha fihi bi zalika wa nassuhu wa qad balagani anna haulaai dhakirina bi haadihi subhati yataxafazuuna biha an ilqazari wa an kulli ma yuzannu bihi azan takriman wa tashrifan laha mu ne ginnaaw gi la gis benn wax boo xamante ni cheikh abul fadl al uqbaani moom moo ko wax mu wax ne jot na ma ci lenn ci ñi nga xamante ni dañ doon zikkare ci kurus ñu ne ñoom dañ daan wattandiku kurus gi mu am benn sobe bu ko laal wala lépp loo xam ne njort nañ fa sobe rek dañuy éviter mu laal kurus gi mu ne nag ngir teral kurus gi ak màggal ko teddal ko mu ne fa inna fi'lahum la sadaadun li anna ma uidda li zikrillahi taala min takbirin wa tasbihin wa tahmidin wa tamjidin wa salaati ala nabii sallallahu alayhi wa sallam jadirun bi an yusaana anil ahbaasi wal adraani mu ne seen jëf jooju ñuy jëf nag te mooy éviter seen kurus yi di taq sobe wala yu mel noonu mu ne loolu kat moom moo jub ndax mu ne loo xam ne dañ koo préparé ngir tudd yàlla mu ne war nañoo fexe ba maanaam ngir di ci def ay takbir ak di def ay subhanallah ak ay alhamdulillah ak ay allahu akbar ak ay maanaam ay alhamdulillah ak di ci def salaatu ala nabi mu ne yooyu maanaam lu yelloo la ñu ñoŋal ko ba sobe du ko laal ak tilim tilim wa an yutabarraka bi lamsihi wa yustashfa bihi wa yurfa'u gaayatan mu ne itam mën nañ cee barkeelu ci laal gi ñu ko laal mën nañ cee saafara woo tam bu fekkee am na dara loo xam ne dafa dal nit te lii yëpp wahabi yi rek ñoo koy wedde waaye lii moom lu wér la mu ne xaala wa min samma wadaaha sahnun radiyallahu anhu fi unqihi ila axiri kalaamihi fal yuraajihu man araada zalika fi nawazinil mazuniya mu ne niki noonu imam sahnun daan na ko jël daan ko def ci baatam mu ne nag loolu képp koo xamante ni bëgg nga ci lu leer na nga dellu ci almanazil mazuniya di nga ci fekk wax yooyu mu ne waxat zakara fihi qabla hadha alkalaami an madarik alqaadi iyad an madarik alqaadi iyad anna ba'dahum qaala daxaltu ala sahnun wa fi unuqihi tasbihun yusabbihu bihi qaala wa anta ta'lamu man sahnun ilman wa wara'an wa hal yuqdimu ala hadha illa bi dalil mu ne niki noonu alqaadi Iyaad wax na ne am na kenn koo xam ne dafa dugg fekk Sahnun mu jël kurus lonku ko ci baatam te ci kurus googu lay tuddee yàlla mu ne te képp koo xamante ni xam nga Sahnun ci xam-xam
ak ki sàmm mu ne war ngaa xam ni maanaam sax nun daal lu def loolu te amu ci benn dalil moo tax mu ne la qultu fa yu ayidu wala fa yuxazu min haza anna jaala subhati fi l unuqi la basa bihi bal huwa xasanun lima fihi min rafi hadihi l alati al mubarakati xasba ma sarraha bihi l uqbaani min fi'li al imam sahnun radiyallahu anhu mu ne wax ji kon mën nga cee déggee maanaam li ngay déggee ci wax ji mooy ne kon def kurus ci baat loolu kon aayul te sax kon da nga mën a déggee ci ne lu rafet la mu ne ndaxte comme ni nga xamee ni noonu la ko al imam al uqbaani noonu la ko waxee ci liñ fekkee imam sahnun mu jël kurus takk ko ci baatam mu ne kon da nga cey déggee kon ne def kurus ci lu baat kon lu baax la lu rafet la mooy nag waaye wala haza yutlabu xasba ma nassa alayhi ba'du man sharraha al mabahis al asliya min fa'ili zalika ixfa'uhu wa ja'luha taxta siyaabi tajaafiyan anil mubahati wa tazahuri bi da'wa al faqri wa asbaabil shuhrati mu ne waaye nag gis nga ci lenn ci sharxa yi ñu def ci téere boobu tudd al mabahis al asliya mu ne ci ne képp ki nga xam ne dafa yor kurus li ñu bëgg ci moom mooy mu nëbb ko di ko def ci ron ay yéreem maanaam ci biir poosam ngir sori di ko puukaréewoo ak di ko wone ci woote woone moom ci faqiir yi la bokk maanaam ci saalik yi soobu jëm ci yàlla wala mu nekk loo xam ne da koy jéem a siiwal nit ñi di xool ci moom naan waa ji de ku baax la moom dafa yor kurus ndax loolu mën léeg-léeg nit mën na cee gis boppam te du ko yëg mu ne wa haadihi tariqatul muhaqiqina min ahli tariq mu ne lii nag mooy yoonu ñi nga xam ne dañoo am taxaquq dëgg ci tariqa bi ñoom kurus dañ koy def ci seen poche buñ paree mu ne wa amma ja'luha fil unuqi fawqa siyaabi zahiran fa huwa jaarin ala tariqati ahli zayyi wa shuhrati kal qalandariyati wa man yushakiluhum min tawaifi suufiya wa qad taqaddama ba'du ma yashuru ila hadha al ma'na fi al muqaddima mu ne nag di jël kurus di ko def ci baat mu ne maanaam mu nekk ci kaw yére yi nga def ko ci baat noonu di ko wane mu ne loolu kat daf doon daw ci yenn tarixa yi nga xam ne ñoom dañ ko doon taarloo ak di ci wane woo ni ki qalandariye yi nga xam ne ñoom benn tarixa la boo xam ne ñoom tam dañoo fonkoon kurus loolu di ko takk ci baat ak ñi mel ni ñoom te bokk ci waa tasawuf ñëpp mu ne dañ daan faral di def loolu di jël kurus gi maanaam di ko wane daal di ko def ci baat di ko wane mu ne wa haadihi tariqatu l axiratu laysa alayha amalu ahli tariqatina fala yanbaghi an yuqirra ala zalika man fa'alahu mu ne nag lii nag ñun du suñ tarixa de tarixa bi ñu daan jël ay kurus di ko takk ci baat mu ne ñooñu mooy ñi nga xamante ni ñoom dañ ko daan wane waaye ñun suñ tarixa duñ def loolu mu ne tam képp koo xam ne gis nañ ko mu koy def di faral di jël kurus di ko takk ci baat mu ne war nañ maanaam ñu wattandiku loo ko li anna ribhal muridi innama huwa fi mutabaati ustazihi mutabaata zilli shaxisahu fal yusallim li ahli turuqi ma axazuhu an ustazihi mu ne nag ndax bénéfice taalibe bi mi ngi aju ci mu topp moom sëriñ maanaam sëriñam bi nga xam ne ci moom la jàpp waaye bañu topp sëriñu ñeneen ñi maanaam koo xam ne moom tarixaam sëriñam digal na ko yow tam mu ne bu ko topp ca loola yow topp ko sa sëriñ moo tax mu ne wabil jumlati fa tariquna an la najala subhata fi l unuqi illa bi qasdi rafiha wa sawniha takriman wa tashrifan laha al arabi ibn Saa-ih nee na ñun sunu tarixa duñ jël kurus di ko def ci baat lu dul ne dañ cee jublu yëkkati kurus gi wane ni kurus ku lii kat lu baax la wala ñoŋal ko maanaam am na foo xam ne boo fa nekkee xëy na boo ko deful sa baat ñu sàcc ko nga def ko sa baat ak léeg-léeg ñu teddal ko ak màggal ko wane ni kurus gi lu baax la mu ne loolu kese moo tax ñu koy def ci baat mu ne wa alayhi yuhmalu amalu ashaabina alladina bi sahraai wa man yutabi'uhum ala zalika wa ma ada zalika fa laysa min tariqina fi shay'in wallahu almuwaffiq mu ne nag loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo nekk ci sahraaw bi di jël kurus di ko faral di def ci seen baat te yenn ci seen taalibe yi topp leen mu ne nag loolu moo tax ndax ñoom dañoo màggal kurus wane ni kurus lu baax la moo tax ñu koy def de waaye leneen taxul mu ne ndax lépp loo xam ne du loolu da ngay takk kurus ngir wane wu ak yooyu mu ne yooyu moom bokkul ci suñu tarixa moo tax boo seetloo boo demee ci alyaqutatul farida imam ibn nazif yi dafa wax ne fa sunha bi kiisin aw bi jaybin wala takun biha mu'linan fi l unqi xawfan li shuhrati biha xanaqa alfaaruqu man kaana mu'linan waxaala taqulu faarifuni bi subhati mu ne boo demee ci yaqutatul farida imam nazif yi dafa ne fa sunha na nga ñoŋal kurus gi bi kiisin ci sa mbuus aw bi jaybin wala sa poos waaye nag wala takun biha mu'linan bul feeñal kurus gi maanaam di ko biral ñëpp di ko gis nga def ko fil unqi ci loos bu ko def ci sa loos lonku ko fa xaw fan ngir ragal li shuhratin ngir siiwal ko ndax bu ñu ko gisee nan kii ku baax la yor na kurus mu ne wattu ko
ndax bihaa xanaqal faaruqu ngir kurus moo taxoon Seydina Omar radiyallahu taala anhu di xoj man kaana koo xam ne dafa nekkoon mu'linan di ko biral wa qaala mu naan ko taqul yow daal yaa ngi naan faarifu nii xamee leen ma bi subhati ci sama kurus waaw mu ne Seydina Omar radiyallahu anhu daf daan xoj koo xam ne da ngay jël kurus di ko lonk sa baat ndax mu ne dafay wanew naan xamee leen ma ci sama kurus man taalibi Tidjane la moo tax maam Cheikh Alhaaji Malik radiyallahu anhu wax ne laysa tazayun subhatin yu'tabaru bal ittibaau mashyuux axbaru waaw moo tax al arabi ibnu Saa-ih wax ne wama yataallaqu bi subhati saydina cheikh abil abbas at-Tidjani radiyallahu taala anhu faqad zakara al alaamatu alxajuuji fi kitaabi itxaafi ahli almaratib al irfaniya bi zikri tarajimi ba'd rijaali tariqati Tidjaniyya dimna tarjumati alwaliyi saalih سيدي حسين المعروف بابن يمينة وكان عنده صبحة مولانا الشيخ رضي الله تعالى عنه وهي من عود العناب وهذه الصبحة هي التي ثبت عن مولانا الشيخ قدس سره أنه قال فيها صبحتي هذه يتوارثها بعدي 10 من كبار أصحابي يبعثون يوم القيامة كما أبعث أنا من إمام الحجوجي دفع إسحاف أهل المراتب bi muy tarjamaal Seydi Xasiin ki nga xam ne moom li ñu ko xamee mooy ibnu Yamina ba mu fa àggee dafa wax ne Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu amoon na benn kurus boo xam ne ci bantu unnaab lañ ko defaree unnaab xeet la ci xeetu bant yi ci garab yi mu ne ci bant boobu lañ ko defaree mu ne kurus googu nag mooy kurus gi sax ñu ne Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu moom moo ko moomoon mu ne kurus googu mooy itam kurus nga xam ne Seydina Cheikh ci la waxoon ne subhati haasihi yatawaarasuha ba'di 10 min kibaari ashaabi sama kurus gi ci sama ginnaaw dana am fukk ci góor yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo koy doon sama kurus gi mu ne ñooñu ñëpp danañ leen dekkal bu bés pencee comme ni may mel man maanaam bés pencee ni may mel ñoom noonu la ñuy mel mu ne waaye nag wa ba'da mamaatihi fuqidat tilka subha ginnaaw bi nga xamee ni génn na àdduna mu ne kurus googa maanaam gisatuñ ko moo tax Sidi Ahmad Sukayri moom wax ci téere bi tudd Ash-Shamaa'il Tidjaniyya wax ne kaanat li sayyidina radiyallahu taala anhu subhatun yazkuru biha azkaarahu allaazimata wa gayriha mu ne Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu moom Sidi Ahmad Sukayri ne Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu dafa yoroon kurus goo xamante ni ci kurus googa la daan defee zikram yi nga xamante ni ay azkar laazima la ak yeneen wax yi ñuy wax nag bokkul ak waxu si Arabi ibn Saa-ih wax yi ci taaliq bi la nekk mu ne daan na yoroon dafa yoroon kurus boo xamante ni moom la Seydina Cheikh daan defee ay azkar lazima mu ne wa kaanat min an-naw' al-musamma bil yusri kurus googu mu ngi bokk ci kurus gi ñu tuddee woon yusur xeet la ci xeetu kurus yi waaye walam yakun fiha tarsi'un bi fiddatin wala ghayriha kama yasta'miluhu man adabuhu al-fakhru mu ne daaw ci def nag ay tomb xaalis pour kurus gi rafet comme ni nga xam ne noonu la koy defee ñi nga xam ne ñoom seen aada mooy di tiitaru wa innama xtaara haza naw li subhatihi wallahu a'lam li amrayni mu ne nag moom jàpp na ne li tax Seydina Cheikh radiyallahu anhu yoroon yusur daan ci zikré mu ne ñaari mbir moo tax ahaduhuma anna haza naw tayyibun kama anna haza zikra tayyibun faxtaara tayyiba li tayyib mu ne nag bi ci jiitu mooy dafa seetlu ne xeetu maanaam bant boobu dafa tedd xeetu kurus boobu dafa tedd mu ne te itam wirdu bi daa tedd moo tax Seydina Cheikh jël lu tedd jox ko lu tedd mu ne saaniha anna haazal yusra fiihi fa'lun hasanun wa nabi sallallahu alayhi wa sallama kaana yuhibbul fa'lul hasana mu ne nag seetlu na itam kurus boobu dafa am benn genre présage bu rafet kurus bu rafet la te itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëggoon lu rafet mu ne loolu kon moo tax moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu bu préféré moom tam jël kurus googu ndax taar gi nga xam ne moom la kurus gi taaru kurusam nag kurus Seydina Cheikh kurus gu rafet la woon kurus goo xam ne gu neexet la misk moo ci daan bàyyeekoo te itam kurus gu ñuul la woon gu rafet waaw moo tax benn ci waykat yi wax ni huwal yusru in aradta izzan wa rahatan wa kanzan min alxayrati la yatabaddadu jalilun muhabbabun lada nnaasi kullihim wa lawnuhu saafin zu nazarati aswadu yafuuqu bi itril miski fi kulli saatin waaw loolu laa ci jublu woon yafuuqu bi itril miski fi kulli saatin dafay jolli dafay ëpp xet gu neex ci bépp waxtu moom kurusu Seydina Cheikh googu li taalama bil yaqini annahu ajwadu ngir ñu xam ci lu leer ne moom daal moo rafet waaw wa yakfi iftixaaran annaha subhatu lati biha yazkuru cheikhu Tidjani yu ahmadu mu ne doy na daal puukarew ñu xam ne kurus googu mooy kurus gi nga xam ne moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ci la daan defee ay azkaaram Tidjane ibnu Baawa dellu ne wa man yakun lima siwaahu taraha li ajli wirdina fa za qad aflaha
يا فوزه دخل في دمان خير الورى نبينا الأدنان والعكس إن تاب وجدد فقد نجا من الردى وفاز بالرشد لكنه إن لم يتب مما فعل خسر ثم ليس ينجيه عمل وليس شيخه له بنافع لكنه يتيح في البلاقع أعاذنا الله من البلاء والكفر والخسران والشقاء من ومن كو خمانتني يكون dafa nek taraxa di bayyi di sanni lima siwaahu ñeel beneen wérde bu dul suñu wérde bi mu wàcc ko li ajli wirdi naa ngir suñu wérde bi faza kii daal xat aflaha texe na yaa fawzahu woo naag ak texeem ndax daxala dugg na fii damaani xayril wara ci garanti ki gën ci mbindeef yi nabi naa te mooy suñu yonent al adnaan yi kay ko jug banu adnaan mu ne képp koo xamante ni yow da ngaa jàppoon ci wérdu beneen sëriñ nga ñëw di dugg ci tarixa bi ñu ne la wàccal wérdu sëriñ boobu nga wàcc ko jàpp ci suñu wérd mu ne kooku daal moo texe ndax dugg na ci garanti yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo garanti Seydina Cheikh ne ko képp koo xam ne bàyyi na ab wérd ñëw jàpp ci suñu wérd bi kookal benn lor du ko mën a dal moo xam lor ba dafa jógee ci borom tarixa booba moo xam lor ba dafa jógee ci keneen yàlla du ko lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko lor kooku dañ koy protéger ci àdduna ak ci àllaaxira mu ne kon nag kooku texe na dugg na ci garanti yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne wal aksu safaanu kii mooy ki nga xam ne dafa jàppoon ñun suñu wérdu ba mu yàgg mu bàyyi ko dem jàpp wérdu keneen mu ne kooku nag intaaba ndem tuub na wa jaddada te mu yeesal wérdam waa faqat najaa mucc na mina rada ci alkande wa faasa te mu texee bir rachet ci jub ci orientation koo xam ne nag moom dafa jàppoon suñu wérdu ba mu yàgg mu bàyyi ko jàpp ci beneen wérd ah su tuubaatee nag jëlaat wérd bi sellal ah su boobaa mu ne kooku daal mucc na ci ak alku te itam tuufoo na ci ab orientation boo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci yàlla lakinnahu in lam yatub lakinnahu waaye moom nag in lam yatub su fekkee tuubul mimma faala ci lim def su boobaa xasira dafay perte goo xam ne summa laysa yun jiihi ginnaaw gi du ko mën a muccal amalun benn jëf waaw bu fekkee nag moom tuubul dafa continuer ci loolu mu ne perte goo xam ne beneen jëf du ko mën a dara mu ne te walay sa cheikhuhu nekkul sëriñam boobee mu jàpp ba mu bàyyee suñ tarixa nekkul bi naafiin di kuy aji jariñ lahu ñeel ko lakinnahu waaye moom daal yatiixu dafay gëlëm fil balaaqi yi ci àll yi kenn du ko mën a jàppale sëriñam boobu du ko jàppale moom daal dafa mel ni kuy nekk ci àll yi rek di dox te amul benn dalil amul ku ko orienté aazanallahu yàlla nañu yàlla musal minal balaa yi ci musiba wal kufri ak weddi yàlla wal xusraani ak perte wa shaqaa yi ak texee di ndax lii kum dal ñeenti yëpp daje na ci yow musiba dal na la yéeféer nga ndax dangaa firi kóllëre yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare ku perte nga ku texee di nga te yéeféer rek maanaam doy de sëkk ci texee di moo tax al arabi ibnu Saa-ih dellu wax ne wa axada rahimahullahu taala fi hadihi al abyat ma fi jawahiril maani mu ne moom kat dafa way ci abyaat yi li nga xam ne moo nekk ci jawahirul maani mu ne te texte bi mi ngi nii waalam anna haza al wirda al sharifa laa yulaqanu liman kaana lahu wirdun min awraadil mashaayix radiyallahu anhum illa in tarakahu wansalaqa minhu wala yaudu ilayhi abadan wa ahada allaha ala zalika mu ne xamal ni moom Seydina Cheikh mu ne xamal ni wirdu bu tedd bi duñ ko jox koo xam ne dafa jël benn wirdu ci wirdu sëriñ yi lu dul ne bàyyi na wirdu woowu mu danc ba set wecc te mu kóolërante ak yàlla ne wirdu woowu dootu ca dellu waaw loolu moom foog mu am fa inda zalika yulaqinuhu l wirda man lahul iznul xaasu min acheikh radiallahu anhu mu ne ci jamono jooju nag su fekkee d'accord na loolu ci lañ koy jox wirdu bi koo xam ne dafa am ndigal bu bàyyeekoo ci Seydina Cheikh wala mu am benn ndigal bu bàyyeekoo ci xulafaa yi te mu am silsila bu leer mu ne kooku da koy jox wirdu bi wa illa fala yulaqinuhu lahu in lam yansalix an wirdihi allazi bi yadihi waaye nag su fekkee nangul bàyyi wirdu woowu nga xam ne moom la jàpp mu ne kenn du ko jox tarixa bi waaw kenn du ko jox de fa yutrakuhu wala fa yatrukuhu wa wirdahu wa tariqatahu li anna awraad al mashaayix radiyallahu anhum kullaha ala hudan wa bayinatin min allahi te wa kullaha muslikatun wa musilatun ila allahi taala mu ne su fekkee nanguwul bàyyi wirdu sëriñ boobee mu jàpp dañ koy bàyyi ak wirdu booba ak tarixa booba ndax wirdu sëriñ yi ak seen turuq yi daf lay àggale ci yàlla su fekkee jàpp nga ci te da lay sóob ci yoon bi àggale la ci sa borom kon nag su fekkee moom da nga ñëw di ko jox wirdu mu ne moom buggul bàyyi wirdu sëriñ ba mu nekkee mu ne bàyyi ko ak sëriñam ndax bu ci nekkee mën naa dem ba àgg ci borom mu ne wa haza laysa minna takabburan wa isti'laan ala al mashaayikh radiyallahu anhum haasha wa kalla wa maazallah bal haza shartu mashrutun fi tariqatina la ghayra fa man arada duxula fi tariqatina
fala budda lahu min haza charte mu ne nag lii ñu wax nag du ne dañoo rëyralu ci kaw yeneen wali yi de ba tax ñu ne déedéet bu ñëwee ci ñun foog mu bàyyi lu mu jàppoon mu ne loolu yëpp amul mu ne lii daal charte la rek ci tarixa bi képp koo xam ne da ngaa bëgg a dugg ci tarixa bi mu ne charte bi mënul ñàkk ci yow te nag mu ne wala xawfun alayhi min saahibihi wala min gayrihi ayyan kaana min al awliyaa il ahyaai wal amwaati fi dunia wal axira ndax wa huwa aminun min kulli dararin yalxaquhu fi daarayni bi waadin saadiqin laa xulfa lahu mu ne bu mu ragal dara nag ginnaaw gi bu ñëwee jàpp suñu tarixa bu mu ragal dara ci maanaam tarixa ba mu bàyyi bu mu ci ragal benn wali moo xam buy dund la moo xam wali bu faatu la mu ne ndaxte bu mu ko ragal ci àdduna bu mu ko ragal ci àllaaxira ndax dañ koo protéger ci bépp lor amul benn lor boo xam ne dana ko laal bàyyeekoo ci benn wali yu ci awliyaa yooyu moo xam ci àdduna la moo xam ci àllaaxira la te loolu maanaam ci dëxal la ci dig bu dëgg boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digg ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu mu ne tey itam am loolu du wuute yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax mu ne loolu foog mu am mooy nag wa man araada al baqaa ala wirdihi allazi bi yadihi fa yamkus alayhi faqad qulna awraad al mashaayixi kullaha ala hudan min allahi mu ne nag lii bu mu tax kenn xas ñu naan yéen da ngeen di teqale jullit yi teqale wuñ jullit yi lii condition la rek mu ne ku bëgg a jàpp sa wérdu sëriñ ba nga jàpp baax na jàpp ci mu ne waaye nag ñun moom suñu tarixa ku ci bëgg a dugg faw nga bàyyi mboolem wérdi yi dañ set complètement doo ko jël wérdu bi waaw ñun loolu mooy suñu tarixa moo tax wax ji mu wax ne aouzu billahi min al balaa'i wal kufri mu ne loolu laallahu lamaha bi zikril kufri ila ma zakarahu sayiduna cheikh radiallahu taala anhu ala qawli alqutbi sayidi abdul aziz dabaax radiallahu anhu fi ma xakaahu anhu fi l ibris li mu wax ne laa yanaalu l abdu maarifatallaahi xata yaarifa annabia sallallahu alayhi wa sallam wala yaarifu annabia sallallahu alayhi wa sallama xata yaarifa cheyqahu wala yaarifu cheyqahu xata yamuta naasu fi nazarihi fa yusalla alayhim salaat aljanazati wa yanzau min qalbihi attashawufa ilayhim mu ne xëy na li mu wax ne yàlla ñu yàlla musal ci maanaam musiba ak ci kufru mu ne ak li mu wax te yàlla ñu yàlla musal ci perte itam ak ci maanaam ci perte ak ci musiba ak ci texee di mu ne loolu xëy na dafa gis tontu gi nga xam ne moom la Seydina Cheikh tontu ci waxu borom Ibris mooy Seyd Abdul Aziz Dabakh al Maghribi nga xam ne taalibe bi tudd Ahmad ibn Mubarak al-Lamti daf ko doon laaj ay laaj mu koy tontu mu dajale ko mu ne xëy na wax ji mu wax ne moom Abdul Aziz Dabakh al Maghribi ne maanaam jaam bi du xam yàlla lu dul dafa xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam te du xam yonent bi lu dul dafa xam sëriñam te du xam sëriñam lu dul ne maanaam nit ñëpp dee nañ pour moom maanaam du gis kenn moom sëriñam rek day gis nit ñëpp day mel ni julee na leen jullit néew du sentu dara lu bàyyi ko ci kenn lu dul ci sëriñam mu ne su boobaa lay xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bu xamee yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam yàlla mu ne nag Seydina Cheikh daf cee tontu woon ab tontu boo xam ne fi mu gën a complété mooy ci rawdul muhibbil faani bu maanaam Seyd Muhammad ibn al-Mushri wax ji mu wax nag moom Seyd Muhammad ibn al-Mushri nekkul ci Jawahirul Maani nekkul ci Jaami al-Mushri ci rawdul muhibbil faani rek la ko nga koy fekk ndax Seydina Cheikh dafa wax ne inna li cheikh shurutan wa xududan wa mawarida mu ne Seydina Cheikh dafa ni sëriñ bu nekk dafa am charte ak ay limite ak ay waaridaat mooy nag waaye wari cheikh aydan salaasu dawaira baidatun wa qaribatun wa mutawassitatun baynahuma Seydina Cheikh nee na sëriñ boo gis dafa am 3 groupes ci ay taalibeem mooy ñi ko jege ak ñi ko sori ak ñi nekk ci diggante bi fa iza warada alayhi almuridu aqbala alayhi bima yunasibuhu min wirdin wa gayrihi wa ajlasahu fi daairatihi albaida wa tarakahu maa jumlati amati almuslimina yazhabu xaysu shaa fala yashtaritu alayhi shay'an min tarki awaidihi wala yulzimuhu bi shay'in illa alwirda wa yulaaxiduhu min bu'din mu ne su fekkee ab taalibe dafa ñëw nag jàpp ci sëriñ bi mu ne sëriñ bi li muy njëkk def mooy da koy jox rek wirde bi nga xam ne moom la yellool mu dugal ko nag ci maanaam groupe taalibeem yi ñi nga xam ne dañoo sori mu bàyyi ko nag mu yem ak ñëpp su boobaa muy def lu ko neex maanaam sëriñ bi daal du ko tënku ko ci ay maanaam ay ordre am da koy bàyyi mu ne boo xoolee sëriñ bi du chartal ci moom dara da koy bàyyi daal wirde boobu mu nekk ci di ko wirde waaye sëriñ bi toog nag di ko observé di ko xool fu sori waaye fi iza raa fihi ba'da nashatin wa iqbalin ala tariqati wa qabiliyatuhu tu'dhinu bi zalika adxalahu cheikhu ila daairatihi almutawassita wa ya'muruhu bi ba'di umurin wa yanhahu an diddiha wala yushaddidu alayhi mu ne nag su fekkee nag gis na taalibe bi mu sawar dëkkmal ci yoonu nitu yàlla yi góorgóorlu bu baax mu ne su boobaa nag sëriñ bi da koy dugal ci daaira maanaam ci mbooloom taalibeem yi nga xamante ni ñoo nekk ci diggante bi woowaa mu koy digal yenn yi di ko tere yenn yi waaye nag du taral ci côté ba tey daf koy bàyyi noonu rek waaye mu ne wa yutraku
muddatan xata ida arada allahu idqaalahu lil xadrati wa hayyaahu laha wa sarat fihi mahabatullahi wa mahabatu nabi sallallahu alayhi wa sallam mahabatu cheikhihi wa chammara lil xidmati bi azmin saadiqin wa atiqaadin fi wasilatihi la taradduda fihi la zahiran wala batinan wa raahu cheikhu annahu la qasda indahu fi taalluqi bi cheikhi illa alxalaasa min almahaliki al uxrawiyati li yasluha an yakuna abdan lillahi hurran su booba adqalahu fi daairatihi alqaribati mu ne su fekkee nag sëriñ bi dem na ba gis ci taalibe bi yàlla waajalal ko moom taalibe bi pour mu dugg ci xadaraam bi nga gis ne yàlla mi ngi dawal ci moom bëgg yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg sëriñam mu ne su boobaa muy farlu di góorgóorlu am pas-pas ci ki nga xamante ni moom mooy sëriñam du dengi dara ci moo xam ci zahir la wala ci baatin la waaw mu ne sëriñ mu ne da koy gis ne moom sëriñ taalibe bi kat jàppul ci sëriñ bi lu dul ngir mucc ci alkande yi maanaam yi nga xam ne moo nar a dal nit alaxira te itam mu yéwan nekk koo xamante ni dafay nekk jaamu yàlla bu sëriñ bi demee ba gis loolu ne taalibe bi jaamu yàlla kese moo ko intéressé ay martaba indiwu ko ci sëriñ bi karaama indiwu ko ci sëriñ bi li ko indi ci sëriñ bi mooy sëriñ bi dañal ko ci mbooleem problème mu bakkanam yi ba mu mën a nekk jaamu yàlla kese nekk xurra nekk gor lu jafe la Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu daf daan wax ni atamanna ala zamani muhaalan an tara muqlataaya talaata xurrin daf daan wax ni sama bët yi daal ñi ngi mébét gis loo xam ne daanaka mënul nekk te mooy ma teg ci sama bët yi koo xam ne gor la mooy koo xam ne dangaa nekk ci tajrid yow soxlawoo dara dangaa taxaw ci baabullaahi dangaa taxaw ci buntu yàlla kese en tant que jaam nga xam ne soxlawoo dara yàlla dafa nekk sang bi yow nga nekk jaam boo xam ne soxlawoo dara mu ne nag bu demee ba gis loolu nag da koy dugal ci daairam bi nga xam ne moo ko gën a jege ci groupe taalibi bi ko gën a jege mu ne nag waaye fa xiina isin yushtaratu alayhi ma zahara alayhi min xaalihi wa waqtihi mu ne ci moment boobu nag sëriñ bi da koy chartal ci li nga xam ne moom méngoog xaalam ak li méngoog waxtu woowu moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu wax ne fa fi duxulihi li daairati alqaribati yaqulu lahu innaka in xaalaftani ba'da al yawm tamuutu kaafiran wala tanfa'uka tawbatu mu ne Seydina Cheikh radiyallahu anhu ne moment bi nga xam ne sëriñ bi dugal na ko ci groupe taalibeem yi gën a jege ci daairam boobu mu ne ci la koy doog wax ne ko soo wuuteetee ak man tey da ngay deete boobu day fekk da ngay nekk yéeféer maanaam bala ngaa dee di nga nekk yéeféer kon nag affaire bu sëriñ affaire bu sincère la lii moo tax soo bàyyee tarixa bi te fekk parce que soo ci xasee ba dugg yonent sallallahu alayhi wasallam dugal na la ci daayiraam léegi nag nga jékki-jékki rek wàcc ko mu ne lii moo lay dal mooy da ngay nekk yéeféer kon wax yi dafa am dalil kon yàlla nañu yàlla may ñu nekk dëgg-dëgg taalibe Tijaan te yàlla bu ñu geestu leneen loo xam ne beneen sëriñ am na ko yàlla bu mu ñu dal ci zahir yàlla bu mu ñu dal ci baatin yàlla nañ doyloo Seydina Cheikh kese te duñ doyloo leneen lu keneen am yàlla nañu yàlla def dëgg-dëgg taalibe Tijaan kon xam naa ñu yem fii ci darse bi ba beneen bi di ñëw insha allah allahumma salli ala habibi rabbil alamin sayyidina mawlana muhammad khairil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim